ci moom ñu ni day jàpp bis bi ndax xëyewul yéene moo tax ginnaaw xëyewul yéene moom mën naa bay jàpp ci bis boobu donte lenn ci borom dañuy wax ni nag sopp nañ ci moom buy lekk mbaa muy naan tamit mu nëbbu ko bala ko gënee gis jàpp ni lekk ak naan dafa nekk lu dagan ci koor. jërëjëf mbokk mi da laaj mu ne ndax ki nga xam ne dafa gisoon régal waaye dafa laab njëkk fajar gi waaye sanguwut nag ba fajar gi jàll mu ne ndax bis boobu mën na koo woor. waaye ki nga xam ne dafa gisoon ngàntam te laab na avant fajar gi di xotti fajar gu dëggu gi avant muy ñëw mu laab waaye xëy na bi mu laabee jot sangu su boobaa bu xëyaalee ak deret ji ndax bu sangoo pare day continuer woor loolu mooy laaj bi waaw day continuer koor gi ndax deret jooju fa nekk deret ju fa dëkkoon la di sobe waaye nekkul deret ju génn ci moom bi dalili qawlihi bi dalili anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam ci boppam kaana yusbihu junuban wa huwa saa'im. jërëjëf mbokk mi da laaj mu ne lan mooy waral kafaara ci weeru koor. kafaara mi ngi jógee ci baatu kufru mooy ak kéefar ci langue arabe mooy luñ muur loo xam ne dañ ko muur ba kenn du ko gis yu'jibul kuffaara nabaatuhu maanaam baykat bi ñu tudde kaafir foofu day muur suuf si ci ak day muur lim ji ci suuf si ba kenn du ko gis moo tax ñu tudde ko kaafir kon kaafir mooy ku muur dara koo xam dafa muur mbir ba kenn du ko gis kon kii kafaara ci koor daa am lu mu defoon ci koor gi mu bëgg koo muur ba loolu dootu amati jeexit ci koor ga loolu nag bu dee ci jumhurul fuqaha boo ci génnee maaliki yu nii ñoom dañuy wax ni lekk ak naa dañuy wax ni sëy rek moo koy waral waaye bu fekkee ci saadal maaliki yu nii la ñoom dañuy wax ni lekk ak naan ak sëy yépp bu ko nit ki defee te tey ko day kafaara maam bu lekkee te na mbaa mu naan te tey ko day kafaara jumhur nag li tax ñu wax ni sëy rek ci lañ ko waral dañoo wax ne xisaalul kafaara yi waral kafaara amoon jamono yonent bi yépp alayhi salaam ci sëy la amee woon waaye Maalik moom dafa wax rek ni li leen boole daal mooy dox te tey ko rek kon day kafaara bu fekkee dafa lekk mbaa mu naan te tey ko wallahu taala alam bisawab. jërëjëf mbokk mi da laaj mu ne lan mooy atteb ki nga xam ni mënta woor ngir aw mar bu koy sonal wala ak mage mu ne kooku lan wala mage maanaam dafa am feebar boo xam daal day mar te yaakaaru ne loolu mën naa wér waaye tamit wala dafa dem ba mage lool muy laaj ñooñu lan mooy seen atte. waaye ki nga xam te nii dafa nekk mag ba amatul kàttanu koor mbaa mu nekk am koo xam dafa am feebar boo xam te nii dafa dëkk ak moom boo xam yaakaar su ci feebar bi ak wér lu mel ni diabète ci misaal wala tension wala yu mel noonu. may ni deret ci kooram yàqu buñ ko xiyaasee ci xijaar am nañu wax ne yàlla mooy buñ noosee nii loolu la tarbiya waaye lii laaj dëgg la gën a wér mooy may deret du yàqu koor ndax moo nekk li Yonent bi sa mujjee def ci ñaari mooy na nekk der d'abord kawas du ay der kon day mel ni boobu charte rek day dàq masaa ci ay kawas gis naa nag ci ñu mujj ñi ci mazhabu Maalik am ci ñuy wax lu mel noonu waaye amuñ benn dalil bu ñu mën a jël ci mazhabu Maalik bu waaye ni ay kawas mënees na cee masaa bal sax lenn ci fuqahaawul Maalik yi dañoo wax ni bu fekkee aji bokk ci mazhabu Maalik dafa masaa ci ay kawas dem julleem du baax su boobaa waaye nag bu fekkoon dafa fekk ab Hanbali mu masaa ci ay kawas di ko jiite su boobaa moom mën naa julli ci ginnaawam julleem baax waaye bu doon moom moo ko def moom julleem du baax ndax charte yi charte dafay bokk mu nekk der bu ñaw nekk der bu laab mu sol ko ci ak laab gu mat sëkk laabu ndox bañ koo sol ngir noos te dox yomb ca yooyu mooy charte yi gën a matale ba pare mu suturaal barab bu farata ba charte yooyu yépp boo seetloo yu ci baree bari amut ci kawas waaw. mbokk mi daal ne lan moo tax maa ngi yoon yi wax ne ku lekk wala mu naan te fàtte ko dafa war a fay si boobu. waaw mazhabu sadal maliki yi liñ lëngal wala boog li ci sax te daanaka ñoom ñëpp dëppoo ci mooy ne ki lekk mbaa mu naan ci bëccëgu weeru koor te fàtte ko nga xam ne teyu ko ñu ni kooram yàqu na maanaam day continuer jàpp bis bi waaye day fay koor gi loolu nag mazhabu maliki rek moo ci weet waaye jumhurul fuqaha ñoom dañuy wax ni innama at'amahu llahu wa saqaahu maanaam yonent bi sax nee na yàlla moo ko jox mu lekk moo ko jox mu naan nag continuer bisam boobee di wax loolu nag ixtiyaat bu rëy la maanaam ak nattale gu mat sëkk ak moytu gu mat sëkk lañ ci doxal
ndax li tax mooy dañoo wax ni ci riwaaya bi dafa wax ni fa innama ata fal yutimma yawmahu na mot li bisam boobee waaye riwaaya bi wér sax tuddut baatu fay la min qaribin wala min ba'id riwaaya bi ñëw tuddut baatu fay riwaaya bi tudd baatu fay moom wérut kon riwaaya yi wér kon dafa wax rek ni ku lekk ci bëccëgu koor mbaa mu naan te teyu ko na continuer kooram nag kon kenn du ci déggee ni kon bu mu fay koor ga la preuve mooy ki nga xam te ni def na loolu ci misaal boo koy seen addila yi gën a dëgër tamit mooy ni koor man gépp jaamu yàlla goo xam daa am ay ponk wax na ni am na benn bis man ak Xafsa ñu wax na ni am na benn bis man ak Xafsa ñu xëy juuma ci koor yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ñu àggale leen seen koor gi su ngeen paree ngeen fay beneen bis boobu tamit dalil la waaye bokk na ci addila yi gën a dëgër tamit ca Maalik sukkandiku ci mooy ni dañuy wax ñoom ni xadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon bu fekkoon wax nañ ni d'accord nañ ni xadis bi mooy maanaam na continuer kooram bu paree mu fay loola mooy kooru ngàtt nga ndax yonent bi tuddul baatu Ramadan ci xadis bi fa yutimma sawmahu rek la wax waaye tuddul baatu Ramadan kon boo seetloo kon seen addila yi sukkandiku ci buntu boobu addila yu dëgër a dëgër la yoo xam te ni neexuta dindi donte Xanaabila yi ñoom li ñuy wax mooy na ko ci gémmiñu aji woor ji ba àgg ca buleem même bu fekkee tey ko day yàq kooram moo tax ñu ni kon fuqaha yi wax ni dentifrice ci bëccëgu koor def ko xilaaful awlaa la li gën a wér mooy xilaaful awlaa la maam wuute na ak li war xilaaful awlaa la bu ko waxee ci fiqh moo gën a oyof daraja karaaha kon loolu mooy bu fekkee def na ko dara jàllut waaye bu dara jàllee nag moom la wér mooy kooram day yàqu su boobaa wallahu taala alam bisawab. jërëjëf sëriñ bi mbokk mi dalaaj mu ne lan lañ subhanahu wa ta'ala jublu ci al-adl googu muy wax bayna zawjaat diggante soxna yi daal al-adl la bëgg a xam nee na ndax mooy kenn ku nekk nga jox ko àqam wala mooy nga yemale seen diggante ñoom ñaar loo jox kii jox lu toll noonu ko ca des. waaw al-adl bayna zawjaat liñ ci bëgg ci sharia mooy la Yonent bi alayhi salaam waxoon ni ki maanduwut ci diggante ay soxnaam buy ñëw yowmal xiyaam ak wet lay doxe maandu googu nag mooy maandu jëflante maandu dëkkal maandu solal woddu maanaam maandu dëkkoo yooyu moom faw jullit bi da ci yemale ay soxnaam bu fekkee nag ci misaal seen soxna si dafa njool ba mel ni suñu Aliou kenn ki mel ni suñu Moodu su boobaa la ngay xottil kii ak la ngay xottil kii mënu ñoo tolloo kenn ku nekk da nga koy jox lam tollool ci misaal nga yoroon soxna soo xam te ni ma nga ca France ci misaal yor koo xam ne mi ngi Sénégal nga bëgg ni kenn ku nekk 50 euros képp laa jox par weer loolu du nekk ak maandu su boobaa ndax kële moo gën a seer ak dund kon waa ashiruhunna bil ma'ruf kon ci ma'ruf lañ koy defee ma'ruf mooy kenn ku nekk la aadaam nongu nga defal ko ci lu dul ak yàq min ghayri israaf waaye nag maandu ci ab xol moom maandu dafa weesu togg jëf moo dañoo dem sax bu musaa séddale par daan yàlla lii mooy sama séddale mooy li ma moom waaye xol bi nga xam ne yaa ko moom nag moom mënuma cee séddale ndax xam nga ni Sayyidina Aïcha la gën a jeng jëm wallahu taala alam. jërëjëf suñ mbokk mi dalaaj mu ne lan mooy ndax boo yónnee nit maanaam boroom kër bu yónnee woon ab vocal soxnaam di ko ci wax ne ko fase na la nee na ndax jëm yónnee gi rek dana tax fase ma tàbbi ak it bu fekkonte da ko yónnee ba nu effacé waat ko te ndaw si liiragu ko loolu it ndax dana tax fase ma tàbbi. ba mu ko xasee yónnee rek ba mu message rek ci la fase ma tàbbi woon moo xam ndaw si yëg na ko moo xam yëgu ko waaye ba mu message rek la tàbbi woon effacé ga du ci jeexital du ci amu jeexital. jërëjëf sëñ bi kii de laaj mu ne ndax li ñuy wax caméra surveillance yi ñu xewal léegi nga xam ni fu ne ci boo dem dana fa am bu yàlla defoon mu film ñoo xamante ni dañ doon mooy yàlla ndax loolu mën naa taxawee taxawaayu ñeenti seede bu ko defee ñu mën leen a dóori njaalo. caméra surveillance mënut a taxaw sax taxawaayu benn seede bay taxawaayu ñeenti seede ndax li tax mooy fuqahaa yi nee nañ loxob doomu aadama da cee mën a dugg moo tax loxob doomu aadama da cee mën a dugg machine bi it mën naa dem ba dootu maîtriser te mu juum wala yu mel noonu su boobaa
dee su ko jàppee loo xam te ni dañ ciy sukkandiku ngir taxawal ay xuduud loo xam te ni sharia moo ko teg ci kaw nit ki. jërëjëf mbokk mi daal mooy lan mooy atte beneen bi mooy maanaam ci wàllu tajassus lay bokk. moo tax ñu wax ni mën nga koo def ci place publique yi waaye sa kër sax amoo droit def ko sa biir néeg wala def ko sa saal wala yu mel noonu waaye fi nga xam te ni rek wóolu woo nit dugg fa wala yu mel noonu ci yoon yi ci nga ko mën a def waaye amoo droit tajassus sa waa kër. jërëjëf mbokk mi daal mooy lan mooy atte ki nga xam dafa doog jàppoon ni jant bi sona waaye ginnaaw bi mu dogee ba nag mu wóor ko ni nag nekk te bi muy dog boobu jant bi sowagutoon ko lan mooy atte kooku. waaw loolu dal na yonente bi alayhi salaatu wasalaam woor nañ ba jant bi dugg ñu jàpp ñu dugg na fan yàlla def ñu toog ab diir gisaat jant bi génn nekk daa làq woon rek waaye dafa waxoon nañ fayaat bis boobu dañ koo fayaat boo seetloo it loolu mel na daloon na sëriñ bi ci njaareem ndax ci waxtu timis suñu mbàkkee sax booba moo mujjoon lijjanti ko ca la sëriñ bi waxoon ne bàyyi leen di weranteeg mbàkkee bu sa ci wàllu waxtu. jërëjëf mu ne mbokk mi da laaj mu ne moom daal bi muy sëy bi ko borom këram di jël di ko takk maanaam dañoo sàrnante woon ne ko du am ab ñaareel neen bi yàlla defee nag ñu dem ba ci biir borom kër bi daal di takk keneen muy laaj ndax su boobaa sëy booba mu ko waxoon sàrnante woon mu nekk du ma ko def ndax bu mataliwut loolu sëy ba day sëy bu njëkk ba day yàqu wala déet. waaw xam nga daa am qaayida buy wax ni al muslimuuna ala shurutihim jullit yi seeni charte moo leen di tënk jullit yi seeni charte moo leen tënk waaye am na benn xadis bu ñëw ni kullu chartin laysa fi kitaabillahi fa huwa baatil bépp charte boo xam te ni àndut ak téere bi yàlla bi charte la bu neen waaye ba xam ne teewul wax nañ ni ki nga xam te ni dafa ñëw ci soxna si di ko bëgg mu ko man kat mën na ma sëy ak yow waaye sama charte mooy doo teg geneen jigéen ci sama kaw bu nangoo loola bu ëllëgee bu tegee geneen jigéen ci kawam dañuy wax ni moom war na d'abord ndaw si it am na xaqi dem ca qaadi ba ngir sàkku ci moom mu tàqale seen diggante am na droit loolu waaw. jërëjëf mbokk mi dalaaj mooy lan mooy atteb takk lu ëpp ñeenti soxna ci lislaam. takk lu ëpp ñeenti soxna ci lislaam bu fekkee amul lenn borom ta'wilut amul shubha su boobaa day xaraam waaye wax ni day xaraam nag est-ce que tax na bu ci amoon doom ñu wax ni doom ji doomi njaaro la laa abadan beesu ko wax bu fekkee dafa am shubha ci misaal mu ni fankixu ma taaba lakum min an-nisaa masna ñaar wa sulaasa ñett rubaa ñeent boo ko boolee daanaka day nekk lu baree bari su fekkee shubha boobu la am te amul kenn ku ko leeral su boobaa deesu ko mën a teg benn daan ci lislaam waaye bu fekkee nag amul benn shubha te shubha moom fi ne amatul ndax boo xam ne leer nañ lépp su boobaa bu fekkee dafa takk ñeenti soxna lu ëpp ñeenti soxna su boobaa dañuy jàpp ni dafa def lu xaraam ci sharia islamiya bu ca amee ay doom nag doom yi awlaadu shubha la ñuy doon doom yi lënt la ñuy doon dañuy dondu dañuy def lépp te waa ji mooy doon seen baay waaye nag sëy ba taxul mu am ba tey mi ngi mel ne ku jaawale woon soxnaam ak soxna si jàmbur wala soxnaam ak keneen ànd ak moom ba am ca doom jooju doom yi lënt lay daal di doon waaye du sul wax ni maanaam aji njaaloo la. sëñ Tuubaa am na ku mu doon miraas loo suñu Mbàkke mu dem fa ñëwaat sëñ bi ni ko ndax da nga koo miraasut mu ko dem naa waaye damaa luu mu ko lu tax nga luu mu ko dama faa fekk lu ëpp ñeent mu ko loolu neex naa miraas ndax ñeent ñi ñooy soxna yi ñi ci des dañu doon fo kuy fo nag ba gisatoo ko nga doon fowal mën ngaa dem xooli keneen ko fowaliwaat bu ëllëgee ñu bàyyi ci waat xel tamit ni bu fekkee dafa yor ñeenti soxna bàyyi kenn ki ñu nekk ci biir idda li fekk idda ji jeexut amul droit takkaat benn soxna tamit loolu la ñuy ñaare nenn ñi boo idda góor day jàpp idda léeg-léeg. jërëjëf sëñ masha Allah mbokk mi da laaj mu ne lan mooy atteb ki nga xam ne dafa bind ab leetar doon ci fase doon ci yeewi benn soxnaam waaye njëkk leetar bay dem par moom mu génn àdduna mu faatu waaw ndax su boobaa ndax fase moom dana tàbbi ak it ndax soxna su dana xiddawu fase moom tàbbi na la ñuy xool kay mooy ndax pasem payle la wala pasem fucc la bu fekkee pasem fayle la su boobaa dañuy wax ni idda ji day toxu jóge ci idday kuñ fase dem ci idday ku faatu maam day jóge ci ñetti weer yi dem ci fukki weer ñeenti weer ak fukki fan ci lenn ci waxi borom xam am ñu wax ni bu fekkee xaamil la loolu beneen mbir la waaye ala kulli xaal bu fekkee pasem payle la loolu lañ ci wax bu fekkee du pasem payle nag moom su boobaa day fucc ci moom
defut ci moom maanaam boobaa du dondu te du iddawu tamit ci moom. jërëjëf mbokk mi da laaj mu ne bu fekkente ni masaahibul arbaa dañoo wóote ci benn masala mu ne ndax moom dañ ko ilzaam mu topp mazhabam wala mën naa xool mazhab bi nga xam ne moo gën a ëpp moo gën a dëgër la aw lay mu topp ko. waaw su fekkee moom bu fekkee comme li nga wax bu fekkee ñeenti mazahib dañoo wuute moom mu gis ni mazhabam dafa faible ci masala mi su boobaa moom nekkatul koy topp mazhab mujtahid la ginnaaw dem na ba xam ni mazhabam daa faible aliyaat yam am ba mu xam loola day nekk mujtahid kon su boobaa kon moom am na ci borom xam ñu wax ni mujtahid day araam ci moom mu topp mazhab waaye la gën a wér mooy mujtahid fil mazhab mën naa am ala kulli xaal mën ngaa jàpp ni dalil bi wérut ci mazhab mi fekk te wér na lool sax comme lenn masala mi ñu fi laaj léegi nii ki lekk mbaa mu naan te tëyu ko ñu bari dañu naan maari loolu tëgg ko fenn tëgg ko boo xoolee ay adillaam day nekk yu dëgër lool nag moo tax ñaare kii doo tàmbali dugg ci buntu xam-xam mën naa jàpp ni peeg na adilla yépp wala mu peeg ni mazhab mi fii dafay feewal dara waaye bu dee ba gën a xóot dana xam ni moom mënut a génn mazhab daanaka. jërëjëf sëñ mbokk mi da laaj moo ne ndax dagan na ci nit njëkk muy faatu mu séddale alalam jépp ci ay doomam. déedéet nit daganut ci moom mu séddale alalam njëkk muy faatu ndax yàllaa ko gën a maandu te moo ko ëpp yërmaande ci ak njabootam te moo wax ni bu faatoo nañ ko miiraas. jërëjëf kii de laaj mu ne moom ab xale bu jigéen la boo xam daal toll na ci 20 ans te it gis na ko mu bëgganteel koo xam ne bëgg naa sëy ak moom waaye daal ñeena ay waajuram daal dañu opposé loolu muy ne ko da ngay jàng moo tax muy laaj moom nan la war a def. nam war a def mooy topp ay waajuram topp la ay waajuram wax loolu mooy li war ci moom. jërëjëf mbokk mi daal mu ne jigéen gi nga xamante ni maanaam ab kitaab yi la wala ab nasaraan la ndax bu gërëm borom këram bi nga xam ne ab jullit la bu fi jógee ndax moom dafa war a iddawu maanaam moo xam dafa faatu borom ko dafa faatu wala mu fase ko ndax moom dafa war a iddawu. waaw ki nga xamante ni dafa yor soxna kitaabiya mooy koo xam ci ahlu kitaab la bokk. ab chrétien la wala muy ab juif ki ci yor soxna bu fekkee dafa faatu mbaa mu bàyyi ko su boobaa la gën a wér ci waxi ñaari waxi borom xam-xam yi mooy day jàpp idda bu fekkee am na ñu àgg sax ci borom xam ñoo xam ne dañ koy forcer mu jàpp idda su boobaa ñenn ñi ni du jàpp idda waaye istibra lañ koy def istibra mooy ñu xool meenam ba xam sedd na ak sedut istibra nag borom xam bi nga waxee mooy ñenn ñi dañuy wax bi xayda ñenn ñi wax ni bi salaati xuyat ñenn ñi maam ci benn laab ñenn dee ñetti laab lañ koy istibra ala kulli xaal li dalil bi mooy yàlla dafa wax ni walladina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashra waaw yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashra yéen ñi fi nga xam ne da ngeen a bàyyi ay soxna faatu bàyyi leen fi su ngeen faatoo bàyyi leen seen soxna yooyu nañ jàpp idda ñeenti weer ak fukki fan te yàlla xamoon na ni soxna yi imam mu nekk ab julit wala mu nekk ahlu kitaab te taxul mu tàqale ko moo tax ñu ne kon dañuy dellu ca bara al asliya te mooy jàpp idda moom kon day war ci suñu soxna yi nga xam ne dagan nañu takk leen nekk suñu soxna amaa nag bu fekkoon dafa takkoon koo xam te ni ab majuus la wala yu mel noonu su boobaa sëy moo fa amul moo tax idda du fa mën a am wallahu taala alam bisawab. jërëjëf mu ne mbokk mi dalaaj mu ne lan mooy àtteeb xuraan yi nii mooy ñi nga xam daal alxuraan képp la ñu wax ne ci la ñuy sukkandiku duñu laal xadis yi muy laaj ak it looy laabire ñi nga xam ne ñoo leen topp. waaw quraan yoon yi mooy ñi nga xam te ne ñoo wax ne ñoom ci alquran rek la ñuy jàpp duñ jëfandikoo sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñooñu bil jumla deesul wax ne kenn ci ñoom ab yéefar la ndax mën naa am ñu am shubha mbaa ñu ta'wil yu'zaru bil jahli wa bil ta'wili loolu la xam wax waaye nag maanaam dañuy wax ne képp ku gëm ni sunna si yonente bi alayhi salaam waree su koo topp ab yéefar ngay doon bi dalili qawlihi taala wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira yonente ay sam wax ni man raxiba an sunnati fa laysa minni ku bañ sama sunna bokkutoo ci sama xeet moo tax kon ñoom li leen laabire mooy ñu delluwaat ca asawaadul azam ñu delluwaat ci jullit yi àndaat ak ñoom ndax dañoo génn ak topp moo tax moo Seydina Ibn Umar radiyallahu anhu sax na sahih Muslim xadis boo xam bi nga ko waxee ñu mel noonu dafa wax ni
dafa wax kooka ni ko boo demee na nga leen wax ni inni bari'un minhum wa hum bari'una minni. jërëjëf mbokk mi daal mu ne lan mooy atteb lekk mbaam àll alxumurul waxshiya. alxumurul waxshiya mbaam àll yi ñu bari dañ koy jaawale waaye la gën a wér mooy dagan nañu lekk ko. li ñu xaraamal mooy alxumurul insiya mbaam yi ànd ak nit ñi yooyu moom dafa xaraam daganoon na nag ci njëlbeenul islaam waaye yonente bi salaam yow mu xaybar ci la ko araamal. abu qataada radiyallahu anhu wax na ni mus naa koo rëbb jox ko yonente bi salaam mu lekk ko. jërëjëf mbokk mi daal ma lan mooy atteb delloo nuyoo te fekk ne imaam bi mi ngi xutba maanaam ñu toog ci jumaa ji di xaar imaam bi di xutba am ku ñëw wax nuyoo ñu toog di ci jumaa ji am ku ko fay muy laaj loolu lan mooy atteb loolu. delloo nuyoo lu war la waaye bu fekkee ci asnaal xutba la bi imaam di xutba foofu moom dañoo wax ni kenn du fa wax moo tax bu fekkee imaam di xutba day xaraam ñu wax ci bal sax am na ahadis yoo xam àgg na ci ni boo waxee ki nga dendal ni ko noppil sax fo nga te ko fo sa julli yàqu na kon delloo nuyoo ci bu imaam di xutba dañ koy bañ kon. ahnaaf yi nag saatu ahnaaf ñoom nee nañ dara néew ci ndax nee nañ baat boobu baatu zikrullah la waaye loolu wax la juñ lëng moo tax. jërëjëf mbokk mi dalaaj mu ne lan mooy àtte ndax dagan na ci ab jullit mu fekkee robub ab yéefar mu fekkee ab robub ab yéefar koo xam ne am nasraani la wala am masiix yi ak it ndax sañ na koo ñaanal njëgalu yàlla. ñaari parti laaj bi bu njëkk bi moom li gën a wér mooy dara néew ci maam fekkee dencub yéefar la gën a wér mooy dara nekku ci charte bu fekkee boo fa demee duñ jàpp ni maanaam yërmaane yàlla mën naa am ci ñoom maanaam ku nit ku baax koo xam ku sell la dem ci wala yu mel noonu dañ koy bañ waaye dem ca moom wàññiwul dara ndaxte yonente bi alayhi salaam bi Seydina Ali ñëwee ci moom ni ko inna ammaka rajula daal qad halak sa baay bu ndaw bu réer ba de faatu na muy Abu Talib dañu ko izhab fawaari abaka demal nga suul sa baay loolu la ko wax kon foofu lañ fay déggee mooy ànd ak ab yéefar bu ñuy denc dara néew ci siq ñaareel bi nag muy ñaan ko yërmande ab julit sañut loolu ab julit sañut yàlla nee na ab julit sañut di jéggulul ab yéefar ginnaaw ba mu ko leeree ni yéefar bii ci waa sawara la bokk daal ni Ibrahim kat lam doon jéggulul baayam ay jamono rek la woon waaye ba mu demee ba mu leer ko ni baayam ab yéefar la dafa set ci moom ndax Ibrahim kuy dellu ci yàlla la ku lewet la tamit kon la gën a wér ci wax Ibrahim mooy teewee dencu bi yéefar maam dencu ahlu kitaab nekkul loo xam te ni am nañ texte bu ko mën a araamal la preuve mooy Abdullah ibn Ubay ibn Salul naafiq bu bon boobu nga xam te ni ab yéefar la woon bi mu faatoo yonente bi Isa dafa jóg ndax doomam dafa ñëw ci moom ni ko nee na ma woon bu faatoo na nga ko jullee yonente bi Isa yonente bi bëgg koo jullee ji bal sax am na ci riwaaya yoo xam àgg na ci sax ñu ni solal nañ ko buum yonente bi alayhi salaam ndax dafa bëggoon loolu ala kulli xaal ci la yàlla wàccee ni bi mu jógee la Omar xëcc bu bam ni ko teree woon nañ la ngay taxawee lu mel nii ci la aaya ba wàccee ni istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum la yàlla wax daan ni yonente bi daan ginnaaw man dañ maa wax ne naa leen jégul mbaa bañu leen jégul naa leen jégul rek kon wa ala kulli xaal wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi mooy bu ko ñaanal bu ko jullee. jërëjëf mbokk mi day laaj xam naa si Moustapha la mu ne ndax leb crédit dem ba yëf yi dëgër nga leb 500 waa Orange wala Tigo te dañ naan la ñoom booy fay da nga ciy teg 50 mu ne loolu lan mooy àtte loolu ndax dagan na. de mënta dagan ndax ci riba la bokk ndax kullu qardin jarra naf'an fa huwa riban loolu la riwaaya bi wax maanaam bépp bor boo xam te ni dafa am luñ ca teg su boobaa riba lay doon. jërëjëf mbokk mi daal mu ne lan mooy àtte ki nga xam dafa yewwu gis lu taq ci yéreem te xamul ndax mas yu la wala man yu la muy laaj nan la war a def. waaw bu fekkee dafa yewwu gis ci yéreem mu taq te xamul man yu la wala mas yu la xëy na dañ ko jàngalul ba mu xàmmee benn bu ci nekk nu muy mel comme ni ko téere yi jàngale su boobaa bu fekkee day raxas sàkkara si ak lam àndal ca suufam wala unsa yay nii loolu mooy ci bu fekkee jàpp na ni mën ni sobe la
donte loolu mooy mazhabu Malik ak Abu Hanifata waaye ash-Shafi'iyun wal Hanabila ñoom dañoo gis ni man nii du sobe. jërëjëf mbokk mi dalaaj mu ne biir ak dënn ban ci ñoom ñaar lay war a jiital bu ñuy sangu janaba. bu ko ci neex rek. mbokk mi dalaaj mu ne mooy jàqale diggante al istibra ak al idda. al idda mooy jàpp idda, istibra mooy sakku setu meen mi ba xam dara nekk jëmi leen tàqale mooy bu ci nekk jaamu yàlla la bu ci nekk wala boog leen tàqale mooy idda dafa nekk di xool ndax ndaw si biiram dara ci am déet waaye tamit nekkaale ak jaamu yàlla lay firndeel li jaamu yàlla mooy nit ki bu fekkoon dañ koo may soxna mu faatu te gisewut ak moom soxna si da koy muuru kon jaamu yàlla képp la mën a doon foofu ndax gisewut ak moom. istibra nag moom mooy dañuy xool ndax meen mi set na wala setut moo tax idda faw bu fekkee iddatul wafaat la day nekk ñeenti weer ak fukki fan bu fekkee iddatul talaax la maanaam kuñ fase mu nekk ñetti weer waaye istibra nag moom am na ci borom ñoo xam ne dañu nekk benn laab am ñu ne dañu nekk ñetti laab. beneen bi mooy idda istibra dañ koy defal koo xam te ni amul woon jëkkër te idda ku am jëkkër rek dañ ko mënoon defal. istibra dinañ ko defal ci misaal ab koo xam te ni doon jaay boppam bu fekkee dafa tuub ñëw tuub ba lañ koo takk dañ koy defal istibra dañ koy téye ñetti weer wala weer ci lenn waxi borom xam yi ba xam meenam sedd naam déet ñu doog a sëy ak moom kon loolu mooy seen dàqale ñoom ñaar lee jaamu yàlla la ak xool setu meen lii nag moom xool setu meen rek la moom. jërëjëf kii de laaj mooy ñaata sëlmal la imaam war a sëlmal avant ma muy di wax di sëlmal ak it ma mu ni ci boppam nan lay sëlmale. waaw comme ni ko Sëñ Tuubaa jàngale rek min hamsati al li miimikum bu ne assalaamu aleykum rek ma moom bi su ko neexee mën naa sëlmal jarul muy xaar buy waxaat na assalaamu aleykum geneen gi ci des ci mazhabu Maalik su ko defee kon ñu bari nag foofu nañ bàyyi xel ni ñu bari dañ naan imaam dana as rek ñoom ñu sëlmal bu yàgg da ngaa war a xaar imaam ba mu leeral wax na kum gi nga doog a sëlmal bu imaam nee nii as rek day mel ni seytaane da leen di këf ngir ñu njëkkante ak imaam sëlmal te sëlmal doog imaam baa nga njëkk ko sëlmal njëkk sëlmal imaam day yàq julli gi moo tax waaw ñaar yooyu loo ci njëkk def imaam rek day yàq julli gi muy kàbbaru armal ak sëlmal am ñoo xam boo nee nii rek nee nañu allahu akbar bu yàgg ñoom day yàq julli gi. mbokk mi da laaj mooy lan mooy atteb ki nga xam ne du julli ñaari ayid yi te amul benn ngànt. julli ñaari ayid yi li wér ci mazhab bi mooy sunna mu akkada la sunna suñ feddli la sunna suñ feddli la ki nga xam ne du ko julli te amul benn ngànt mënee su da wax ne daa am bakkaar lu dul ni dañoo jàpp ne daa bañ sunna si yonente bi isa moo tax du ko def su boobaa moom leneen lay doon moom su boobaa. jërëjëf mbokk mi da laaj mu ne lan mooy ndax koor ki nga xamante ni du génnewul zakaatul fitr ndax kooram dana baax. waaw ndax dañuy wax ni jaamu yàlla li koy yàq ci biir jaamu yàlla gi la mën a nekk moo tax bàyyi li xam fi ne du yàq julli dees ko si jootal tamit ndax nekkul ci biir julli gi. sadaqatul fitr tamit muy asakay mbuurum koor it nekkul ci biir koor gi ginnaaw koor lañ koy def moo tax mënut a yàq koor gi waaye nag yonente bi sam tëkkoo na ci nee na koor dañ koy aj li feeg borom joxewul muurum koor dees ko ajji na sunna la moo tax Seydina Abdullah ibn Omar ibn al-Khattab wax ni farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu nee farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li ci ëpp ci fuqaha yi naan mooy sunnaal na yenn asal sunnaal na asakay muurum koor ci mbooleem xeet wi yëpp mag ak ndaw ak képp am góor jigéen ñëpp la ko waral ci ñëpp la war goo xam sunna suñu feet lay doon. jërëjëf mbokk mi daraaj mu ne benn waay daal dafa sàccoon alali nit daal ci commerce yàlla def bénéfice bu waree bari daal ci juddoowaat bis nag ñëw mu bëgg a delloowaat alal jooju mu sàccoon ndax su boobaa day delluwaat aslul maal lay delloo wala day delloowaale lam ca bénéfice woon. loolu fuqahaa yi werante nañ ci am na ñoo xam ne ñoo wax ni alal jépp lay delloo ginnaaw bu ñu dëppoo ci nii alal jee moom cosaani alal jee moom da koy delloowaat ndax fa in tubtum falakum ru'usu amwaalikum laa taslimuuna wala tuslamuun dëppoo nañ ci alal jee moom dafa war delloo lépp moom dafa war delloo li cosaan li lépp ndax day delloo bénéfice ba am biir nag am na ci fuqahaa yi ñoo xam ne ñoo wax ni day delloo lépp am ñeneen ñu wax ni déedéet da koy séddoo ak borom ku nekk am loo ci am
kii day laaj mu ne xam naa soal moo jëlee léegi mu ne lan mooy position docteur ci ñi nga xamante ne nii dañuy ubbee ne mburum koor mën nañu ko génnee ndax dan waaw ala kulli xaal génne muurum koor naqdan neexuta layal ci sharia islaami neexu ci layal donte masala moo xam te ni qadiman wa xadisan borom xam dañu ciy werante ñenn ñi dañuy wax ni faqir bi xaalis la gën a soxla ndax boo ko joxee dugub ji da koy jaayaat def ko xaalis léegi nag xaalis la gën a soxla waaye sharia xamoon na ni xaalis la gën a soxla teewul mun la woon jox ko lii te it asnaaf yooyu ay asnaaf la yoo xam dañu koo lim maanaam saan min tamrin ba xadis ba jeex moo tax ñoom ñu ni kon la gën mooy ñu joxe ko comme na ko yonente bi alayhi salaam bëggee woon donte nag ku mel ne al imaamul Qaradawi ak lenn ci ahnaaf yi ñoom nee nañ joxe ko xaalis moo gën ndax faqiir bi xaalis la gën a soxla wala yu mel noonu waaye ala kulli xaal daal day aju ci borom xam-xam yi jàkka ja lañ ca wéyal rek ndax ijtihaad lay doon su boobaa ndax nas la boo xam te ni muhtamal nas moom saa yu nekkee muhtamal rek ijtihaad mën na caa am moo tax. jërëjëf mbokk mi dalaaj ma yan ñooy julli yi nga xamante ni imaam dafa war a yéenee jiite waaw yan wi niyatal imaama. waaw am na julli yoo xam te ni imaam dañuy bëgg mu yéene ko maanaam mu yéene ko lu mel ni julli gi àjjuma ak julli gi iidayni saatul iidayni ak saatul xusuuf ak saatul xusuuf mooy julli gi jàpp jant bi ak julli gi jàpp weer. ñaar ñoo xamante ne nii dañ doon sëy waaye daal dem nañ ba ci docteur yi ñu xamal leen ne ñoom ñaar daal mënuñoo am doom muy laaj ndax góor gi sañ naa génne sperme ñu jox ko beneen jigéen pour mu ëmbal leen doom mu laaj ndax su kooku juddoo it dañ koy ilxaq ci baayam de nga xamante ni moo joxe woon sperme. waaw loolu fuqaha yi waxoon nañ ci bu yàgg-yàgg al majma al fiqhi fi misra waxoon nañ ci bu yàgg ci ñaar ñoo xam dañuy sëy seen sperme baax na waaye sperme góor gi awraam mënta jóg ba mën ko dugal ci meenum jigéen gi wala boog ku jigéen gi fii sperme bi war a jaar ba àgg ci meen mi yoon yooyu jubut ko ci maanaam saa yu ca jaar day génnaat wala yu mel noonu boo seet la sa loolu mooy waral lu baree bari ñaan diw daa am rab wala yu mel noonu fekk yu mel noonu lay doon loolu nag bu amee fuqaha yi daganal nañ ko ci kaw mu nekk ñaari way dencante yi ñoom rek maanaam ku góor ki kii nekk ab aawoom mën na koo defal ci misaal ñoom ñaar muñ na jokkoo ba sperme mu dem ba mën a produire doom ñu ni kon ñoom nañ jël seen ñaari sperme yi boole ko def ko ci ab machine ba ëmbal leen ko yoon woowu rek mooy ci dagan waaye bu fekkee ci misaal dañ koo jox ñaareel ba maanaam sperme aawo bi ak jëkkër ji jël jox ko ñaareel ba day xaraam su boobaa su fekkee sperme lañ jël jox ko ab jàmbur bokk ci sëy bi day xaraam tamit ba su boobaa su fekkee it ñoom ñaar seen sperme comme ku jigéen ki moo bëgg am doom rek dem wut jëndee sperme comme li ñuy wax single mother ci américains yi nga xam dañuy bëgg am doom di bëgg am ci kër wala yu mel noonu yooyu yëpp day xaraam su boobaa kon yoon wi ci dagan benn yoon wi rek la mooy ñoom ñaar kat maanaam loro nañ ci am doom waaye seen sperme baax na su boobaa mën nañoo jël seen sperme jox ko am machine mu ëmb ko wala boog ñu jël seen ñaari sperme yi yëpp pikir ko ndaw si nga xam ne sàkkar si mënta jóg ba yóbbu ko ñu jël ab seringue jël ko dugale ko ci wala ay appareil jël ko ci waa ji dem dugal ko ci ndaw si fekk ndaw si moom moo ko mënta recevoir wala ba waa ji moo ko mënta joxe ñu dem jël ko ci moom direct dem jox ko ndaw si waaye yooyu yëpp yi dañuy wax ni charte boobu mooy am médecin bu maandu teew fa te bu ñu koy def it la ca gën mooy jëkkër yi day na teew su boobaa it doom ji dañ koy jàppe seen doom ñoom ñaar day mën a dondu ndax ñoo ko jur. ci tamit laaj mu ne koo xam ne day liggéey di fayeeku koo xam ne day liggéey di fayeeku mu dem ba ci àgg état bi yokkal ko li mu doon am ndax laaj bi mën ngaa bàyyi noonu rek ngir ne dafa am soxna léegi loolu ko état bi yokkal la wax ne ngir soxna si ndax moom sañ na ko lekk wala da ko war a jox soxna si par force. de sañ na koy lekk ndax da koo dimbalee ngir yor gi mu yor soxna si da koo dimbalee ndax yor gi mu yor soxna si dundal soxna si moom la war moo tax kon loolu alalam la kon moom moo ko moom su fekkee dafa nay ba mel ni yow nag su boobaa soxna si am na droit sàcc alalam ji bil ma'ruf
comme la Yonent bi sax waxoon Hind ba mu ne ko Abu Sufyaan dafa nay du ma jox lu ma doy ma sama njaboot dañ ko xusi maye fiiki wa waladaki bil ma'ruf. kii da laaj mu ne kañ lay dagan ci aji woor ji aji tukki ji mu dog kooram lan mooy àtte tamit ki nga xam dafa tukki te dogut kooram naan bi mu tukki tamit dafa woor. waaw su xasee nekk ci biir tukki bi rek ñenn ñi sart ni xaala sayri jamono yi nga xam te ni mi ngi dox ala kulli xaal bu fekkee daal tukki saxaaba yi daan nañ jóg sax war a tukki rek commencé dox seen koor commencé wàññi seen julli ala kulli xaal yooyu yëpp ay buntu la yaatu yoo xam te ni yu mën a nekk la léegi ki nga xam ne dafa day tukki nag te nanguwuta doog kooram su boobaa ñenn ci fuqahaa yi dañuy ta'wil ni wa an tasumu xayrun lakum wa an tasumu xayrun lakum ngeen woor ci tukki bi moo gën ci yéen waaye loola nag ta'wil la bu soree sori ndax wa an tasumu xayrun lakum mooy rek koor moo gën ñàkk a woor bu dee tukki ak bu dee tukki yépp waaye bu dee tukki moom laysa minam mbirrim siyaamu fim safar xadis boobu yaakaar naa jàng nañ ko yenn sax ne bakkut ci ak mbaax di woor ci ab tukki am na saxaaba yi mos a yónni Seydina Omar ci yonent bi sax ni ko demal laajal ñu yonent bi ni ko ndax ñun wàññi julli ak koor ndax mu nga sadaqatu sadaqallahu biha alaykum faqbalu sadaqatahu sarax bi yàlla sarax kon na ngeen jël sarax bi yàlla sarax. jërëjëf sëñ mbokk mi da laaj mu ne aji julli ji kañ la war a yéene ki julli kañ la war a yéene julli. xam nga yéene ñu bari dañu naan kañ la war a yéene tax fuqaha yi ñooy waxtaanee loolu tax ki yéene jàpp ne lu mu war a wax la waaye yéene moom ba yàlla ne ida qumtum ila salaati booba rek la waa ji yéene woon waaye nag bu fekkee nag dafa rotal yéene nga xam te ni ànd ak yéene dañuy wax ni munta yéene mukk maanaam munta paase kabbaru ko armal munta weesu kabbaru ko armal su kabbaree armal te yéene wul rek su boobaa julli ga day yàqu waaye fu mu yéenee ba mu jógee fu mu yéenee ba keroog muy kabbar armal rek yéene ja baax na loolu mooy li wér. jërëjëf mbokk mi da laaj mu ne lan mooy atteb jëfandikoo test ADN ngir saxal ne nit ci aw askan fii la bokk wala kii ko jur wala juru ko xam naa li bëgg a wax dëgg-dëgg mooy bu doon xolon dafa am yu mel noonu maa ko jur juruma ko ndax sañ nañoo dem ci liaan waaw liaan su boobaa ndax mën nañoo dem jëfandikoo test ADN pour mën a xam kan moo ko ci jur wala ak ndax jëmmi test bi da ci boppam ab jullit war na ko def. test ADN mën naa nekk luy mottali loo xam ne xaadi bi ma koy soxla attekat bi moo nañ ma ko defal du ci sukkandiku 100% parce que mën naa jóom gis naa ci ay cas yu bare ndax booy yóbbu say doom ci misaal fu mel ne États-Unis bu fekkee ne nga bëgg a defal say doom këyit dañ naan la demal def test ADN gis naa ñu bare def ko ñun leen jur leen doom ci gis naa ñu bare ñoo xam ni ñu xam sax dem def ko ak ñu leen jur leen doom ci te fekk mën naa am ñoo ko jur kon test ADN sukkandiku ci mën naa indi ay fitna yu bare waaye nag xaadi bi moom mën na koo soxla ngir am na yeneen yum gis moom xaadi bi attekat bi yum gis yoo xam te ni bëgg na lu ci gën a leer yam gis yëpp na bu fekkee booy noonu test ADN bi ba pare mën caa sukkandiku moom xaadi bi kooku ci moom lay dellu waaye delluwu ci ADN bi kon kenn du ci sukkandiku waaye xaadi bi moom mën na ko jëfandikoo ngir mën cee jigeel li mu bëgg a xam. jërëjëf mbokk mi da laaj mooy lan mooy atteb di wax jamono yi nga xam ni ñi ngi nodd ak ndax it wér na ñu ne am nañu dégg ñu wax ne koo xam ne dañuy nodd ngay wax malaaka dañu lay rëbb muy laaj loolu ndax wér na. malaaka ni rëbb moom taxawuma ci benn xadis boo xam te ne day wax lu mel noonu waaye ala kulli xaal wax ci nodd moom lenn ci fuqahaa yi nee nañ dafa araam ñenn ñi ni dañ koo sopp dañoo sopp noppi ngay ànd ak noddkat bi ndax ñoo sa wax ni su ngeen déggee noddkat bi nodd na ngeen wax li muy wax su dee ba àgg ci hayya ala salaa ngeen wax ni laa hawla wala quwwata illa billah su paree ci li ngeen wax ngeen ñaanal ma ñaan googu nga xam saako yi xadisu jaabir mi ngi ci Buxaari Muslim mu wax ni su noddkat bi pare nga xam ne allahumma rabba hadihi da'wati tamma wa salati alqaima aati sayyidina muhammadan al wasila wal fadila wa darajata al aliyya rafi'a wa ba'su allahumma maqama mahmudan alladhi wa'adta innaka laa tuxliful mi'aad na bokkut ci xadis bi da gën a wér mooy bokkut ci riwaaya bi. jërëjëf kii la mu ne mbokk mi da doon tukki bi muy tukki bi mu demee fa muy tukkee nee na ki ko doon jiite am muqim la waaye bi muy ñëw di dugg ci julli gi da ko fekk ci ñaar rakkaa yu mujj yi comme moom musaafir ñaar rakka la war a julli ndax ñaar rakka yu mujj yi mu ko fekk bu ko ànd ak moom julli ko dana ko doy moom ñaar rakka mi wala loolu du wér. xanaa bi lay da gis naa ñu koy def gis naa ni ñoom maanaam buñ paree duñ continuer waat sëlmal waaye nag wallahu taala alam laa ci mën a wax.
kii da laaj mu ne lan la suñu Boroom tabaaraka wa taala jublu ci aaya bi mu wax ne wala taqum ala xabrihi wala tusalli ala ahadin min maata wala taqum ala xabrihi. daa mel ni waxoon nañu ko léegi de waaw maanaam mooy bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggee dem jullee ji Abdullah ibn Ubay ibn Salul ndax moom daa dénkaane woon ni bu ma faatoo waxoon ko doomam waxal Muhammad mu jullee ma am nañu loolu lépp bëggoon a jaxase lislaam rek moo tax mu ko doon def ndax moom ñëpp xamoon nañu ak nifaaxam ni am naa fiq la ala kulli xaal yàlla wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan képp ku ci faatu bu ko jullee wala taqum ala qabrihi bu fa taxaw sax bu fa sax taxaw far moo tax ba nga wax ni ab kàccoor bu doy waar sax bu faatoo imam bu mag bi maanaam jurul mu fay taxaw maanaam mën naa yónnee rek wala yu mel noonu. kii laaj mu ne lan la ñuy sukkandikoo ci ci Maliki yoon yi ci koo xamante ni day yëkkati ay loxoom ci kabaru armal maanaam lan moo ci gis-gisu Maliki yoon yi ci li nga xam ne mooy ar-ra'yul mu'tamad. la gën a wér ci mazhab bi moom mooy allahu akbar rek ngay wax kabaru armal daal ci ngay yëkkati sa loxo moom yëkkati gi luñ sopp la. waaye boo ñëwoon ni allahu akbar te yëkkati woo say loxo sax kabar nga kabaru ko armal waaye ngir ràññee ko ak yeneen kabar yi moo tax nga ni allahu akbar ba mu tolloo say mbagg wala mu tolloo say nopp ala kulli ñaari riwaaya yëpp am na waaye boo ko waxul woon sax moom julli gi baax na ba tey comme ni nga xam ne Abu Hanifa moom nee na boo ne allahu ahsam wala allahu akram sax nee na julli gi baax na ba tey waaye Maalik moom allahu akbar ji jumhur sax laay wax allahu akbar ji lañuy wax waaye yëkkati loxo yi moom luñ ci sopp la moom. mbokk mi dañ mooy lan mooy atteb ki nga xam dafa bàyyi takbiratul intixaal yi kabar yi nekk ci biir julli bi allahu akbar booy jug booy rukoo booy sujjóot yu mel noonu nee na atteb ki ko bàyyi lan mooy ab atteem. yooyu ngëneel la ci mazhab mi bu ñu nee ngëneel nag mooy kon ko bàyyi kon deesul wax ni day sujjóot doon dara xanaa bi léegi nag ñoom dañ ciy sujjóot loo ko bàyyi. kii de laay mu ne ñaari nit la woon yoo xam dañu doon tukki bi leen waxtu bi julli bi jotee ñuy julli ñoom ñaar waaye xam naa kenn ki moo doon jiite nee na kenn ki da doon matale waaye ki ci des da doon wàññi muy laaj lan mooy atteb loolu. ñoo ànd julli gi waaw ñaari mbir mën na ne ko bu fekkee muqim bi mooy jiite te mooy yàlla sax mu jiite nag al imaama bokk na ci charte yi al iqaama maanaam dëkk ci dëkk bi bu fekkee da ngaa ñëw fekk imam bi jiite moom fii la dëkk te yow aji tukki nga ñenn ñi nee nañ da ngay mottali da ngay continuer matal ànd ak moom ñenn ñi ni soo neexee boo taayee njëkk mën ngaa toog xaar ko ba mu sëlmal nga doog a sëlmal ñaar yëpp soxna. kii daal mu ne waaye nag ànd ak moom moo gën a dëppoo ak sunna ndax Yonent bi sallam gisoon na koy julli moom dong sax mu ni man yatasaddaq ala hada kan mooy sarax kii ànd ak moom daal ni su boobaa mu nekk farata ci moom nekk naafila ci yow moo tax fuqaha yi wax ni matal ànd ak imam bi matal nga matal moo gën ngay toog di xaar ndax boo toogee di xaar sax sa xel mën naa dem ci leneen mbaa nga fotte dox wala yu mel noonu. kii de laaj mu ne xadis bi yun sens li xadis bi li muy wax nii muy ndax xadis la bu wér li ñu wax ne at tujjaaru humul fujjaar ak it nee na ndax lan mooy maanaam loolu. at tujjaar humul fujjaar daa mel ni daa wax xadis waaye àggalewu ko yenn sa dafa wax ni commerçant yi ñooy kàccoor yi tegoon na ca ni dañuy giñ ci loo xam te ni doon dëgg ba pare di wax di wor kon la mujj moo firi xadis bi xadis bu wér la gis naa Cheikh Moustapha al Adawi mu tadaif ko mu ni wérut waaye la wér mooy xadis bu wér la mi ngi ci Tirmisi al imam Tirmisi solo na ko am nañu ñuy sax ñu àgg ci ala charte shaykhayni wala ala charte ahadihima ala kulli xaal xadis la bu wér a wér a wér yonente may sax wax ni commerçant yi ñooy kàccoor yi waaye doo yem foofu rek da nga xam ñooy kàccoor yi parce que ñenn ci ñoom ñi nga xam te ni dañuy gëñ ci lu dëgg ba pare di wor ñooñu moo tax muy wax waaye am na yeneen ahadis yoo xam dafa tagg commerçant yi yonente may sax nee na commerçant bi dëggal moom daanaka moog siddiquun yi ñoo bokk daraja fa yàlla am na ahadis yoo xam ne loolu la wax nee na am na beneen boo xam nee na sax ab commerçant bu dëggalee suñ boroom barkeel am njaayam yonente may sax jaay na jënd na moo tax kon jënd ak jaay kon kenn du ci ŋàññi kenn ndax am nañu sax ci sunna la bokk ndax yonente may salaam ci xadisu jaabir bu ngi koy jënd giléemam googu ku ne xam ne la ca xew lépp ci bu ngi koy jënd ak moom kon jënd ak jaay kon deesu ko xadis bi deesu ko wax rek yem foofu waaye da ngay àggale la ca tegee. mbokk mi daal mu ne ki nga xam dafa yor ay xari laaduma yu mel noonu di ci liggéey muy laaj ndax janin bi nga xam ne li nga xam juddoogut nekk ci biir yaayam ndax man sañ na koo jaay. déedéet janiin kenn du ko jaay maanaam ab ëmb kenn mënu koo jaay moo jaay am mbay qabla buduwi salaahihi
ñooy am dañ koy tere ndax xamuñ ndax lii dana judduwaale bakkan wala déet wala dana judduwaale déet ndax yàlla rek moo xam moo tax yéen tamit sa wax ni zakatul janini zakatu ummihi mbokk mi daal lan mooy atteb sharia ci mbir yi nga xam daal day gis ne dañ koy yéene ci jumaa yi ni ki ñuy tàggee ko faatu wala ñu naan nañu ñaanal diw sàngam wala sàkku ko ndimbal ndax dafa néew doole yu mel noonu muy laaj loolu lan mooy atteb sharia ci loolu. nas bi ma gis ci loolu daal mooy yéene lu réer moom dañ koy tere ci jumaa yéene lu réer diw daa réeral nangam dañ koy tere ci jumaa moom moo tax yéen sax ne ku ngeen dégg muy yéene lu mel noonu ci jumaa nee leen ko yàlla bu ko yàlla nit yàlla bu mu feeñ waaye amaa nag maam ñaanal diw ku faatu wala yu mel noonu kooku moom boobu ma seetloo sax bokk na ci mission yi jàkka war a dox ndax nit bàyyi koo fi daan julli si jàkka yi gisatuñ ko ñu ñaan ci ñu koy ñaanal loolu wàññiwul dara. jërëjëf mbokk mi da laaj mu ne moom benn waay boo xam daal dafa am ku mu bëggoon a takk xale bu jigéen bi mu demee di ko ñaani waajuram sartante moom ne ko daal dana la ko may waaye diiran année scolaire bi moom da nga fexe bu ci seq ak moom dara muy am doom ndax day jàng te day bañ njàng bi yàqu ci biir année bi waa ji ne ko waaw d'accord naa bi ñu ko mayee mu def xool mu am doom mu jël ëmb avant année scolaire bi di jeex muy laaj ndax waa ji loolu mu def wor la wala moom day mujj jàpp ni sax ñoom royatuñ ci imam bi maanaam maamul yi dañuy yeexa seen sujjóot yu mujj yi nee na day mujj sax moom jàpp ni dañoo royatu ci imam bi muy laaj ñooñu lan mooy seen atte. waaw loolu dañ koo sib moo tax yonent bi wax ni innama ju'ila al imaamu li yutamma bihi innama ju'ila al imaamu li yutamma bihi imaam dañ ko fay teg ngir ñu roy ci moom xawul am ci su boobaa lay soppi ko dootu doon asakay xar waaye asakay xawul am ci su boobaa lay soppi ko dootu doon asakay xar waaye asakay xaalis lay doon boobaa. kii da laaj mu ne ndax alale azaka li ñuy dajale ngir azaka yi mën nañ cee defaraat juma wala yeesalaat ko ci wala yu mel noonu. déedéet alale asaka munta yeesal juma munta dabax daara munta def yu mel noonu ndax miskin bi moo ko moom faqiir bi moo ko moom moo tax Ibnu Usaymin nag wax na ni bu fekkee faqiir bi dafa nekk koo xam te ni xëy na dafa taqalikoo yuru xel mu baax 100% du rachid daal maam safih la wala yu mel noonu wala tutu sufa amwaalakum bu boobaa nee na mën nga koo dencee mën nga koo cee xool la gën ca moom nga jëndal ko ci ba pare tàggu ko nag nangam bi laa la koy jëndal ndax bëgg nga ko wala yu mel noonu kooku mooy nga am xelam taxul mu mat 100% wala muy kii tey bu ëllëgee mu mel na waaye asaka moom alal ji moom nga war dindi jox ko faqiir bi moom mooy xool nag bu fekkee ne fuqaraaw yi dëkk bi ñoom da nga leen jox asaka ñoom ñu dem tabax seen juma su boobaa ñoom ñoo ko moom waaye yow nag nga ni asaka alal asaka jigéen bëgg naa leen ko jox waaye bàyyi leen ma tabaxal leen ci juma kooku amoo ci xaq fii sabilillah borom xam ne mooy ci guerre rek la amoon waaye mënees si dugal jàkka yi wala yu mel ni. jërëjëf mbokk mi da laaj mu ne ñaar yi lay laaj mu ne jàng alquran ak salaatu ala nabi ban moo ci ëpp ngëneel. waaw ñaar yëpp am na ngëneel de waaye alquran xam nga dañoo wax ni bu ci nekk ci ñoom ñaar war na jullit bi maanaam benn yoon ci ak dundam salaatu ala nabi boobu war na jullit bi benn yoon ci ak dundam alquran tamit waxi suñu borom la moo gën a màgg moo gën a kawe fuuf kon jàng alquran kon munta yam ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon jàng xam mooy jiitu julli ci yonent bi soog a ñëw donte julli ci yonent bi nag lu rëy la moo tax ñu ni donte benn yoon la ci ak dund jullit bu dund ba faatu te julliwut donte benn yoon ci yonent bi sallam day am bakkaar bu faatu te ki jàngul alxuraan moom kenn mënta wax ne du faatu kenn mënta wax ne bu faatu da ci am bakkaar ndax faqra'u maa tayassara mina alxuraan rek la wax waaye teewul nag jàng alxuraan moo gën loolu moom demutal leen. mbokk mi da laaj mu ne ndax ki bàyyi julli dana bu fi bàyyam jógee sañ na ko doon. ki bàyyi julli na nga wutu julli bàyyam bi ab jullit bu fi jógee ndax sañ na ko doon. waaw dañuy xool bu fekkee murtad la ki bàyyi julli moom qaadi bi mooy atte ci moom comme ni nga ko Sëriñ Tuubaa jàngalee bu fekkee da ko bàyyi tahaawunan wa takaasulan nga xam ak tayel rek tax mu bàyyi ko su boobaa Abu Hanifa daa wax ne dañ koy yeew ba keroog muy julliwaat Maalik wax ne dañ koy reyu gëtën googu na su boobaa bàyyam dana ko dond moom bu fekkee dafa amoon doom it doomam dana ko doon ndax dañu ko waree en tant que ab jullit waaye ki nga xam dañu ko waree moom en tant que ni kii ab yéefar la nga xam duñ ko suul ci armeel jullit yi ca bu ëllëgee moo Qaaruun ak Firawna la ñuy paggandoo ngir nii moom dafa wax ni man julli waruma
kooku moom dis ko doon bu boobaa allahuma loolu dafa ta'wil ba mu am shubha. ci dalaaj mooy lan mooy atteb tabdil maanaam ñuy soppi xaalis. xanaa kay def ko ñu jàpp leen rek waaw dafa xaraam ndax fola ci alal nit ñi am yàq la ñu bari dañoo jàpp ni maanaam boo nekkee ci réewum tubaab boo tooñee du yem ak boo nekkee ci réewum tubaab yi mel ah kay tooñ moom ak jullit ak bu yéefar ñoo ci yem tooñ nizaam ak i afraad ñoo ci yem tooñ ab système ak i nit ñoo ci yem tooñ moom tooñ la rek kon alal ji état da ko organisé banque yi organisé banque mondiale organisé daal di wax ni banque centrale wax ni alal ji nii la war a mel ak lii ak lii nii lañ koy amee yow nga dem di ko wut ci weneen yoon boo xam te ni ñoom nanguwuñ ko su boobaa dañuy wax ni kon la nga def dafa xaram sharia day laaj ndax lan mooy àtte sëriñ si nga ñaankat yi nga xam ne dañuy jaay luy yokk ngóora ndax loolu ab jullit sañ naa jëfandikoo loolu ak lan mooy àtte bi ñëw ñu koy jaay sëriñ soosu. waaw dañuy xool lañuy jaay ndax garab gu naturel la. ay sunguf laab yu mel noonu. waaw ndax garab gu naturel la goo xam te nii saaru pharmacie la traditionnel wala yu mel noonu wala boog ak njabar la bu fekkee ak njabar la moom day xaraam jëfandikoo ko ñoom ñi koy def tamit am na ñu àgg ci ni ay kufaar la ñuy doon ay yéefar la ñuy doon dañuy génn ci lislaam ndax xaddu saaxir ak yoxtaa unuquhu mooy ñu rey ko waaye bu fekkee nag jëfandikoo naturel la ñu jëfandikoo su boobaa moom mënee su wax ne dafa xaraam mënee su wax tamit njëgga ci sex mahrul baxi wala xolwaanul kaahin ci lay bokk naf sa dafa wax ni yàlla rëbb na kii lekk mahrul baxi ak xolwaanul kaahin maanaam weexal aji njabar bi ak li ñuy fay kii cagatu yooyu dafa xaraam ci sharia islam nit ki koy jëfandikoo. jërëjëf sëñ bu mel ni loolu moo fi jotoon a root ci ay laaj na bu dee amul benn laaj bu rotaat rek balaa ñu yëkkati jotaay. imam mbokk mi day laaj mu ne maanaam dafa am bori koor yu mu doon fay dafa am bori koor yu mu doon fay waaw xanaa ngànt dab ko ba weeru koor bi ñëw bu duggee ci weeru koor bi it yàlla de mu nekk ci gën ju wérut ñu tere ko mu woor léegi amoon na bori koor ba pare weeru koor bi ñëw ni it am na ngàntal woor weeru koor gi te xam na ni fii ba muy am tutàng xëy na woor mën na ko jafe daal. waaw bu koor gi jeexee ba muy fayaat dafay boole leele rek ndax ku sàggan ba koor dikkaat te matul fayam bu fayaat day boole leele. macha allah kii day laaj mu ne ndax xaalis boo xam ne association ko moom wala daayira ndax asaka da ciy war. xaalis boo xam ni. association ko wala daayira. ñu denc ko ba mat at. waaw waaw da ciy war kay. asaka da ciy war. kii day laaj bu fekkee mën na nisaab. waaw kii day laaj mu ne ndax kii day laaj mu ne ndax terrain bi moom. terrain bi nga xam daf ko am ci bërëb boo xamante ni maanaam ña ngay nangu terrain yi wala daal bu sàgg ñu nangu terrain ci bu ko tabaxut mooy ndax sañ naa leb ci banque ngir tabax ko ngir bu amul lu mu ko tabaxee ñu nangu terrain bi daal. lépp ci banque daal moom daruura maam ngant lu dëgër a dëgër loo xam ni boo ko defut ab cër yàqu wala bakkan yàqu loolu mooy tax mu dagan. jërëjëf mbokk mi da laaj mu ne xale bu jigéen boo xam ne dafa xam naa dafa ne ci daara wala yu mel ni di jàng alxuraan mu demee ba ngantam dikkal ko ñuy laaj ndax sañ naa continuer di jàng si wala nu mu war a def. waaw bu fekkee fi ñuy jàngee biir jàkka la boobaa la gën mooy mu bañ a dugg ci biir jàkka ji ndax ki gis ngànt dañuy bañ dugg ci jàkka ji moo tax am na ñoo xam ne dangaa nañ romb wala yu mel noonu waaye li gën a wér sax mooy loolu dañ koy tere loolu li gën mooy kiy jàngale ay jigéen bu ñu gisee ngànt mu génn leen ci biir jàkka ji wala mu wutal leen mbaar moo xam te nii fa la ñuy toog da ca gën sax dëgg-dëgg mooy jigéen ñi wutal leen mbaar moo xam fa la ñuy toog ngir bañ bi ñu gisee ngaan ñu leen di beral ñu jàppandi di leen xeeb wala yu mel noonu da naa si jàppoon na loolu ndax am bis muy jooy yeneen dafa sandi ko looy jooy mun ko damaa xam ñëpp a ngi jaamu yàlla di julli ak di wër kaaba gi def lépp te man mënuma ko mun ko loolu moom bu jurul mu lay naqari ndax erta la rek lu mel ni taab la rek la ci biir yaram wi bu waree génn day génn waaye bu génnatee na nga def li ujaaj yi def lépp ba mu des wër kaaba gi loo ne baax gi jàll nga doy wër kaaba gi mbokk mi da laaj mu ne ñaar ñoo xam dañu doon dencante
far yàlla def soxna si nekk ci biir sëy bi am lu ko ci def mu am ak keneen doom ci biir sëy bi muy laaj loolu lan mooy atteem ndax dafa gis ne waajur bi maanaam waajur bi comme ki doon sëyal dafa lànk te banni doom bi te doom dafa toll ci ñu wutal ko ay kayit mu xalaat ndax bu bàyyi bu nangu tamit sañ na ko te bàyyi nga xam ne moo ko def waaw loolu moom balam ko yóbbu ci bàyyi jooje dañu naf yu xale bi liaan mooy mën a am imma ndaw si reconnaître wax ni man kat ay la yéwén doom ji juru d'accord na bàyyam juru ko wala boog bu deful loolu ñu def li ñuy wax liaan mooy ñu waatante ñoom ñaar ku nekk waat ñeenti waat comme nañ koy defee suñ paree su boobaa ñun tas nañ seen diggante aramante ngeen comme frère ak sœur doom ji tamit waa ji juratu ko ñu ko bàyyi xool keneen koo xam ne mooy ndeyam yaay ndeyam waaye bàyyi moom mu ko ndax bàyyi ji juru ko lan mooy àtte jëfandikoo xbet naar bi xaraam jàpp naar bi yooyu xaraam ci tamit day laaj mu ne lan mooy àtte jëfandikoo parfum yi nga xam dafa am alcool ndax ab jullit sañ na ko jëfandikoo li wér mooy alcool boobu ci parfum yi bokkut ak alcool bii nga xam te mooy goxool bi nekk ci sàngara loolu moo gën a wér ci ginnaaw bi boo xam ne gëstu mu mel ni xam naa ni loolu moo fi jotoon ci ay laaj di sant bu baax a baax di sant bu baax a baax docteur ci waxtaan wu am solo bi ak laaj yi ni ñu ko tontoo mu mel ni am na solo lool ñu ngi mel ni dañoo bëgg jos ne Abdou Khadir ñun tamit mu xam naa ñuy participé ci ndogu yi moom la bëgg jàll rek di sant waaw dafay yow it ñu ngi sant bu baax suñu docteur ci disponibilité bi di ñaan suñu wa taala mu guddal fan wi te yokk xam-xam bi waxtaan wi am na solo lool jërëjëf أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين maa ngi nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi teew si jotaay bi ñu ngi nuyu mboolem suñu kilifa yi nga xam ne ñoo teew si jotaay bi te di leen ziyaar bu baax maa ngi fi teew nag ci turu daayiratu Masaalikul Jinaan ngir sant mbooloo mi nga xam ne dañoo jàppoon ci liggéey bi ci ajuma yi di weesu ak bii ñu nekk li si jiitu mooy ñu ngi sant bu baax Serigne Cheikh Bousso moom Serigne Ndiaye ña ñu ngi koy sant bu baax ci turu daayiratu Masaalikul Jinaan ñoom saa bu liggéey bi egsee fi dañ leen di dem si ñoom yëgal leen ko sàkku si ñoom ndigal ñu jox ñu si ndigal ba pare ñaanal ñu si yëkkati seen alal yi def si kon ñu ngi koy sant ci turu daayiratu Masaalikul Jinaan di ko séeréel mbooloo bi kilifa yëpp ñu ngi sant it Serigne Abdou Lahad Bousso moom Serigne Ndiaye ña moom it ni ñu ko def si Cheikh rek lañ ko defee moom tamit yëkkati na dem nañ ci moom mu joxal ñu si ay ñaan yëkkati na àlla yi tam def si ñi ngi sant it bu baax Serigne Cheikhouna Bousso moom Serigne Ndiaye ña moom it bi ñu demee ci moom sàkku si ñoom ndigal jox nañ ñu ko ba pare ñaanal ñu si yëkkati seen àlla yi def si ñi ngi sant it Serigne Modou Niang moom it joxe na ci barkeeloom ñu ngi koy sant bu baax ci turu daayiratu Masaalikul Jinaan di ko séeréel kilifa yu ngir ñu ñaanal ko di sant it Serigne Cheikh Abdou Mbacke xalifatu Serigne Modou Astou Mbacke moom it ñu ngi koy sant bu baax ci turu daayiratu Masaalikul Jinaan bi ñu sëriñ bi joxee ndigal ngir ñu amal jotaay bi ni ñu ko sëriñ bi yëgalee ku nekk ku ci war a yëg ñu yëg ko def nañ ci moom yëgal ko ko daan na fi teew ay jotaay moom it bi ñu ko waxee def na ci génn na def ci barkeeloom comme ñu koy sant ci turu daayiratu Masaalikul Jinaan ñi ngi sant sëriñ Diallo moom it joxe na ci turu joxe na ay barkeeloom ñu ngi koy sant ci turu daayiratu Masaalikul Jinaan ñi ngi sant it sëriñ Cheikh Niang moom it bokk na ci ñi nga xam ne joxe nañu ay xéewalam ñu ngi koy sant bu baax ci turu daayiratu Masaalikul Jinaan ñi ngi sant it bu baax Serigne Abdoul Karim Bousso Bachirou moom it joxe na xéewalam ñu ngi koy sant bu baax ci turu daayiratu Masaalikul Jinaan ñi ngi sant Serigne Mourtala Xulle moom it ci turu daayiratu Masaalikul Jinaan ñi ngi sant it Serigne Khadim Mbacke Mokhtar moom it ku ne xam na ne kilifa la ci barab bi la jullee waxtu wu nekk ci ajuma yi moom it bi ñu Serigne bi joxee ndigal dem nañ ci moom yëgal ko ko moom it joxe na ci barkeeloom ñi ngi sant it bu baax Serigne Lamine Fall Serigne bi ñu ngi leen di seedal bu baax na Serigne Lamine Fall waxtu wu nekk saa su liggéey bi egsee fii suñ ko waxee lim ñuy wax rek mooy noo leen ko bëggee saa su nekk saa buñ ko waxee nit ko bëggee noonu rek la koy defee ñu ngi leen koy seedeel ci turu daayira Masaalikul Jinaan di ñaan sëriñ bi ngeen ñaanal bu baax a baax at mu nekk noonu la koy defee
ñu ngi sant it Serigne Fallou Galas Ñang moom it at mu nekk saa suñ ko yëgalee liggéey bi moom it taxawaay bu mat la ciy def ren tamit defaat na ko kon ñu koy sant ci tur daayira Masaalikul Jinaan di sàkku Serigne bi ngeen ñaanal ko bu baax. di jeexalee suñu cant rek ci Serigne Makhtar Mbacke moom Serigne Modou Bousso Dieng moom it Serigne bi waxtu wu nekk liggéey bi saa su egsee fii danañ ko yëgal liggéey bi waaye saa su nekk taxawaay bu kawe jot la ciy def yëmut sax ci koor gi waaye ba gàmmu gi ñuy def fii sax su jumaa ji da ci waa gërëm dañ fi di ay xéewal ba pare joxe fi ay barkeelu saa suñ ko waxee it moom li ñu ci tegal mooy nuñ ko bëggee rek mu defee ko noonu daaw defoon na ko ren tamit defaat na ko liggéey bi ñëpp ci jàpp di ci teg ci seen loxo waaye moom ñaari loxo la ci jàppee jàpp na ci ñaari loxo ren tamit joxe na ci loo xam ne wax dëgg sant nañ ko bu baax ci tur daayiratu Masaalikul Jinaan di ñaan li sëriñ bi ngeen ñaanal bu baax di leen seeral liggéey bi comme que seenub liggéey la ku nekk lu mu ci joxe dana ñëw fii seetal leen ko ñaan ngeen ñaanal ko lépp lu mu man ren su déwénee mu man lu ko ëpp suñu borom dolli ko xéewal ak sutura ak barke ñi ngi sant it bu baax docteur Khadim Bousso mi doon def waxtaan yi moom it indi na fi ay xéewal fii ci jumaa ji ngir barkeeloo ko kon daal sëriñ bi ñii ñooy ñi nga xam ne gannaaw bi ñu dénkee liggéey bi ñu leen ko yëgalee ñii ñooy ñi nga xam ne def nañ ci seeni alal jàpp ci bu baax a baax ñu leen koy seedal ci kanamu mbooloo bi yëpp di ñaan ngeen ñaan leen ba lépp luñ man ren su déwee ñu mën la ko ëpp ci barkeb Sëriñ Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.